bismillah fii niin addaal ya Allah bari baqa abi bi fiika ya Allah. ni mu ko baaxoo amalee at mu jot ci weer wi nga xam ne moo njëkk ci atum jullit yi di muharram di tamxarit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides dem na ca diwaanub Njaaréem ci dibeer ji dëppook juróom-ñetti fan ci muharram atum 1444 ginnaaw gàddaay gi di le 7 août 2022 sëriñ bi bàyyi ko fii ci Touba Mbacké ñëw ci Njaaréem fii ci dëkk bu tedd bi ci suuf su tedd si nga xamante ni moom moo di Boqaatul Mubaarak sëriñ bi fas yéene fee amal ngan gi nga xam ne at mu jot dina ko fi amal ci dëkk bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides bi mu agsi ci diwaanum Njaaréem mbooloo mu takk lool ñoom ñoo ko gàttandu bokk na ci daara Hizbut Tarqiyyah ni nga xam ne noonu ko baaxoo amalee ci mbooleem bërëb yi nga xam ne sëriñ bi dañ fay dem ci njiital jëwriñ sëriñ Youssou Diop ñu gàttandoo ko ay xasida waaye sëriñ bi muy ñëw ànd na ak yeneen i kilifa ak yeneen i jëwriñ yi nga xam ne ñoo koy taxawu ci liggéey bi fii ci diwaanum Njaaréem nag sëriñ bi dina fi def ay fan diirub ngan gi li nga xam ne moom moo di waa Hizbut Tarqiyyah daañu fi amal njàngum xasida mu yaatu goo xamante ni nañ ko baaxoo amalee ci at yi weesu muy subateel gi ak guddi gi diirub sëñ bi nag di fi nekk fii ci Boqaatul Mubaarak ci Njaaréem ci kër gu mag gi nga xam ne mooy kër Cheikhul Khadim gi nga xam ne daanaka def na fi fukki at ak juróom ci jamono bi muy nekk résidence surveillée fii ci Njaaréem ndax fii ci kër gi sax fi la wujjee sunu borom diirub fan yi nag daañu fi amal ay ziyaara ay bernde ay njàngum alquranul karim ak xasida yu yaatu lépp day tàbbi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalif général des Mourides ci ni nga xam ne noonu lay dundalee ci ak jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba mboolem barab yi nga xam ne dana fa dem.